mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokki Sénégal xam naa ne sax vidéo bi audio bi di ngeen ci dégg ay bruit yu bari ndax maa ngi doog a génn ci jàkka Imam Galadio Ka bu Parcelles yal na yàlla sàmm ko mu def ci xutba bu am solo ci wàllu li nga xam ne kenn bëggul sax tudd tur bi moo ñoo ñuy wax borom ñaari tur yi wax li nekk ci loolu ci mbonte ak danger bi ci nekk ak yàlla suñu borom ni mu alekee woon nitu yéen njëkk a def ci kaw suuf ni leen yàlla alekee woon daal di wëlbati suuf sa seen kaw daal di taw ay xeer seen kaw waaye balaa mbugal ba di agsi tamit mu gumbaloo leen danger boobu yëpp mu wax ko waaye yemul ci ñi nga xam ne ñoo koy def rek li tax ma gën a def audio bi mooy beneen partie bi mu wax moo ñi nga xam ne dañ leen di jàppale ci loolu di leen defal ay campagne di wax ne ñooñu dañoo am ay droit dañ leen war a bàyyi xel ñooñu aussi li mu wax ne yàlla loolu la wax ci ñoom ci li leen di xaar ci mbugal waaye beneen taxawaay bi mooy ñi nga xam ne aussi dañuy taxaw di seetaan kon ñun warugar bi ñu am taxawaay bi ñu war a am mooy ñu taxaw xeex loolu mbon boobu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu bokk ci ñu koy xeex comme am na initiative bu jug ay doomi réew mi taxawal ko mooy mbooloo mi ñu tuddee ànd sàmm jikko yi nga xam ne bokk na kiñ ci gën a ràññee mooy imam Babacar Mboup nga xam ne wër nañ fépp ci Sénégal kilifa diine yëpp ñu def ay pétition ñëpp signé ko woote le 23 mai kon jàpp naa ne kenn warul des ginnaaw ndax si réew yi ñu nekk tey réew yi noonu lay doxee mooy ñoom mbooloo lañ xam pétition lañ xam lu mel noonu lañ xam kon bu kenn wax ne amuma lay awma pexe déedéet ñëpp am nañ pexe nga génn ñëw taxaw place de l'Obélisque le 23 ne man ànd naa ci ñu criminaliser ngóor jigéen mooy yow yaa ngi def sa participation ci xeex bi nga xam moom la ñuy xeex borom ñaari tur yooyu kon mbir maa ngi noonu loolu laa jëlee woon tey ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa bi nekk Parcelles ma ne naa ko partagé ak ñëpp ñu xam ne ñiy def loolu yàlla alag na leen rëbb na leen waaye it yàlla rëbb na ñi nga xam ñooy taxaw di seetaan wala ñi leen di jàppale kon ñun bu ñu bokk ci benn groupe ci ñetti groupe yooyu yàlla nañu yàlla defal tawfiq